ñoom njabootu gi nga xam mooy Mamadou Mbaye amuñu seen pay. di yëkkati ay baatu cant tamit. nee na muy yëkkati baatu cant. di ko teg ci sama papa Youssou Ndour. nee na baatu cant yi mu yëkkati nag am na fu mu commencé amul fu mu yem mi ngi ko jëmee ci baayam bii toog di Youssou Ndour. di ko waxaat dégg naa ko ci biir waxtaan yi. nee na di la wax ni di la ko seedeel ni dégg na ci biir waxtaan yi. cofeel bi sama papa amoon ci moom. cofeel bi nga xam ni moom la papaam mi dem Mamadou Mbaye dem amoon ci yow. ba ci lalu hôpital bi turam day faral di ñëw di ñëwaat. nee na ba bi bàyyam tëddee ci lalu hôpital dan na leen wax moom di tudd Youssou Ndour lu bëree bëri. di ñu fàttali seen ànd yàgg na. di leen fàttali kat xale yi diggante ànd Youssou Ndour ak Mamadou Mbaye mi dem ni leen wax ni ànd bu yàgg la. te lépp lu mu mën gannaaw yàlla ci loxoom la ko jaarale. ñoom xale yi xam nañu ràññee nañu ni lépp lu wuy jural am ginnaaw yàlla ak yonent bi ci sa loxo mi loxo yow mi la ko jaarale. ñu bëgg a wax tuuti rek ci suñu papa. nee na moom nag dafa bëggoon a yëkkati ay kàddu jëme ci wuy juróom wi dem. ñun suñu papa tax na ba Youssou Ndour feesu suñu bët ak ki mu mënti doon. nee na ñoom ñii nga xam ni Mamadou Mbaye moo leen jur jikko woon na jikko boo xam ni ak taxawaay boo xam ni kenn feesul seen bët. ma bëgg a baal ma papa ndax bu ma nee Youssou Ndour c'est sommet. nee na jéggulu baayam bi ni bu bëggee yéene am yëkkati Youssou Ndour da koy yëkkati teg ko fu kawe foo xam ni yéem na nit ñu fa àgg te mel nii mu mel te am njariñ li mu am. ci njaboot. ci njabootam. lim ciy def ni mu mel ci njaboot. li mu mel ci njaboot moom. ñu koy seede ñi fi toog. nee na moom Mamadou Mbaye mii waajuram ni mu meloon ci njaboot ci yërmande ak taxaw mi ngi koy seedeel yéen ñëpp ñi fi toog di ay bokkam. ñuy ñaan yàlla ba lii mu bëgg ci njabootam moom mooy booloo bi ak ànd bi ba dara du ko tas. nee na dara du ko dindi. muy seedeel mbooloo bi moom mii alaaj di taawam di magu xale yi waajuram yéene woon àndu xale yi juboo ak nekk benn moom mii dina ci taxaw lu mu mën a am ànd kook ñoom ba li bàyyam bëggoon am ci njabootam. loolu daal moo doon kàddu yi dañuy jox di ko ñaanal yàlla fanu gudd ak wér. say rakka ngoog àddinaa ngi noonu defal ñii say bàyyi am na ñoo xam ne boo leen defee bàyyi ñàkk. ndaxte ñi fi dajeyandoo ci bis baaxul ñi fi dajeyandoo ci bis ñi ma gis ñëpp ñu toogandoo di waxtaan ñëpp ni teg baaxul walla neexul boobu waaye yàlla mooy dogal xëy na naqari na waaye yàlla lu ko neex lay def ki tax ñu daje fi neewu fi kon neexul ki tax ñu daje fi mbokk la xarit la soppe la àndandoo la woon ñii ñu ne def naag ñoom juróom fukki at ñii ñu ne ñeen fukki at ñu ne ñii ay mbokkam ñii ne ñii ay dëkkandoom lañu ñii ay xaritam lañu ñii dañ koo sopp am na ñu fi ñëw musunoo nuyu jëni ci jataay bii am na ñu fi nekk ñoo xam ne est-ce que mus nañ koo gis jaxaraan waaye dégg rek ak sopp ak bëgg moo tax ñu ñëw kon ñu ngi leen di jaale alaaji ñu ngi lay jaale bu baax xam nga man sama ndijaay la xam naa ne nee naa la léegi Daawuda Mbuub bàyyi mbuuba sama yaay nàmp jox ko keroog bi ko jimi xamee dafa ni ma sa ndijaay laa jimi mbokk la xarit la nit ku baax la waaye dañuy sant yàlla am xarit bu baax it baax na ndaxte day yokk te am na lu am loo xam ne yokkute gi yow la Youssou yow la bi ngay ànd ak ñoom xale lanu ñoom ñii ñëpp bi ngay dajeek ñoom te da ngeen xëy rek daje am na ci ñoo xam ne xamoo leen woon xamuñu la
yàlla dajale leen yàlla ma leen dajale moo xam li tax mu dajale leen ànd bu am 40 ans lan wax ëpp na ko Ousseyn man ci ma fàttali ko 75 bi groupe benn bi di dem ñi leen mag ña ngeen fa wuutu ca Ibra Kassé bi ñoom Pape Seck di dem boobu 75 la 73 Ousseyn nee na ma 73 man li ma mën a jàpp rek lu officiel muy nëmboon dem na ngeen ñëw wuutu ko kon 75 la kon 75 ba léegi kuy ànd ak nit dëgg la te dara ñaawul juróom fukki at sax du ñaaw juróom fukki at koo ko àndal am nga lum la muñal am nga loo ko muñal kon yal na yàlla sàmm leen yéen ñëpp laa jaale Ousseyn ma jox la njaal mi ma jox la ko xam naa ni nga mel ak sa jarbaat nga séddoo kook ñoom ñëpp Alaaji Maalik Maodo maa ngi lay jaale Kabu maa ngi lay jaale adduna nii la waaye dafa am lu nu ab dëj di jàngal ñu xam ni ñuy nangu dogalub sunu borom ñun dañoo nekk ci milieu boo xam ne milieu bu ñuy tuddee showbiz la milieu télévision la milieu rajo la milieu feeñ la xëccoo bari ci kujje bari ci werante bari ci njëkkante bari ci te dara du ci dara lépp nii rek lay mujj wujjee yi da ciy bari xeexante bari te pourtant ñi nii toog nii rek lay mujj dama bëgg a jël micro bi wax rek nag ma ni dama jël micro damay jàng daaw góor dàqumaa jàng nangam werante xëccoo te yàlla pare na Penda Lawbe mooy maamam Penda Lawbe ak Sapir Gueye mi jur sama baay ñoo bokk benn baay kon mbokk la fii ay mbokk rek a fi toog bu daaw góor mii bu ma xoolee ñaar ñetti nit rek ñu bokk maam léegi Abdou Aziz mii noonu keneen ak keneen noonu ku ma fi xool ci géwél yi ku ma xool kabbu mii léegi bu ma gëstoo léegi ñoo bokk maam loolu nag yàlla moo ko dogal bi may ñëw léegi dafa am xale bu ñuy wax Zidane moo jiite fans club Youssou Ndour nga nee toog yëkkati sa loxo mi ngi nii toog dafa ne ma boo demee neel Youssou fans club yëpp jaale nañ ko ñu ngi bokk ak yow naqar wi kon foofu laa yem Jimi yàlla na ko sunu borom xare àjjana man sama xarit la woon ñëpp xam nañ ko Jimi sama xarit la woon Youssou mii xam na ni Jimi sama xarit la woon te Youssou dafa bëgg Jimi xam naa ci dara te Jimi it bëgg Youssou lool man xam naa ci dara dama daan toog ak Jimi lu bari di waxtaan ak moom ku mu la ni moom laa bëgg te du Youssou Ndour nax na la moo tax taxawaay bi nga ci taxaw nii la as gor di mel as gor nii lay mel lu bari waaye kii kenn la kon yàlla yokk yàlla